كتابتي أحمد بن عبد الله قسنتي وسانني النلائي bâtiment plus import export si Touba mbokk yi ak si ngeen lépp lu ngeen itteewooti si wàllub caro import caro ba gën caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mbooleem àdduna wërngal këpp jàppaleen ay caro yu ñu importé ba Espagne Italie Chine si dëkk yi gën a mag ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro dama ni mbokk yi bu ngeen ko itteewoo si même réew bâtiment plus import export du ca morom waaw ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie ay grès céramique italien ay faïence espagnol ay sol grès italien 40 sur 40 30 sur 30 60 sur 60 ay grès poli italien 60 sur 60 carreaux de haut de gamme ay grès italien tout genre faïence venant d'Espagne 25 sur 40 20 sur 30 dama ni am nañu ay produits yu jóge Inde 25 sur 37 wala yeneen gox ci àdduna wërgal këpp ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu bâtiment plus import export ak sina Maktabatu Touba Darou Sam si Touba Darou Khoudoss mi ngi si yoonu Darou Murti mbokki taalibe yi bu ngeen fi accès fekk fi Baye Serigne Lay moo leen yembal lépp luy jumtukaay ngir ngeen jaamu yàlla ngir yokk xam-xam ngir seeni gëstu dama ni yemb na fi alquranul karim ulumul quran ulumul xadis am na ay téere xam-xam yu wute ay fiqh tawhid tasawuf bu ngeen bëggee taarix histoire wala géographie lépp fi yemb ay téere xam-xam yi mag ñi bind bu ngeen bëggee ay téere version anglais français lépp ngi fi daal ci Maktabatu Touba Darou Sam ay téere Serigne El Hadj Mbacké borom xam-xam bu mag ba def ko si wolof di waxe Serigne Touba mboolem téere Serigne Touba yéen a féere si wolof ak it ay xasida yu Serigne Abdourahmane Mbacké. mbokk yi gannaaw bu nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla boole jéggal di dénk sunu bopp di dénk képp ku nangu ñu gën a góorgóorlu teg suñu tànk ci taqwallah ndax kat yàlla tànnal nañu li gën def ñu ñi gën subhanahu wa taala moo wax ci alquran ne inna allaha astafa lakum diina fala tamutunna illa wa antum muslimun dellu waxaat ñu ne yéen ñii kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billah ñu xam ne bi jaamu yàlla koor jàlle muy weeru koor shahru ramadan al mubarak am na geneen jaamu yàlla koo xam ne dëng ma laat na te moo koor la leen wuutale moom da di ab tukki la koor yàlla dane woon fa man shahida minkum shahra falyasum fu mu fekk nit fu mu la fekk yaa ngi dund waaye aj makka nag ñi nga xam ne moo koor ñoo bokk di ay ponk bi ko suñu borom di santaane tudd na ca ab tukki walillahi ala nnaasi xajjul bayti am ñu jàng xajjul bayti man istataa ilayhi sabila wenn yoon wa man kafara fa inna allaha ganiyun anil alamin war na ci jullit yi ñépp na teg ñu laajante ko mu ne aji màkk te yàlla rek tax nag ci ku ko man wenn yoon li ko wutale koor ak julli ak azaka mooy ci benn barab lañu koy defe ci ñi koy def ñépp dañuy tukki moo tax mu ne ku ko man nga nag bokk na ci am loo yóbbu lu la yóbbu am loo yóbbaale amit loo fi bàyyi te amug wér goo xam ne soo demee da nga mën a joxe ponk ya bañ a doon koo xam ne dañ koy ñog-ñogal rek ëmb ko yóbbu ko mu toog ci benn barab lu ne mooy demal ne defal ma ko bokk yi nag mënees naa tibbal nit sexal ko wala nga yéyal ko sax ba mu mokk waaye wanaasu nag borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kuy aj ku ne na umra waale benn mu jiital umra aj googu am na nu tudd wala mu mujjee umra waaye ñooy lëkkaloo ñoom ñaar ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dañuy dàq ci nit ki ak ñàkk waaye dañ koy faral ay bàkkaar dal ne misaal ma mooy uppukaay yi na ci mbaar yi
ni muy fi muy jaar ak weñ gu ñuul wala wurus wala xaalis noonu la aj ji def ay bàkkaar ak ñàkk da koy tàggale ni ku ne xam na ni uppukaay yooyu buñ ko tegee weñ gu ñuul mu ne dégg ni tuuti dangay gis mu soy ko ba mu xonq coy wàññi ko wàllu ko jikkoom ba ka koy liggéeyee lu ko ci sob jëfandikoo nu mu ko neex jubale ko fa nee na noonu la aj ak umra di lakke ay bàkkaar noonu lay tàggalee nit ak ñàkk dal ne aj goo xam ne nit ki defe ne ko nam ko mane bu ko yàlla nangoo ak payam aljanna rekk la dal ne ku aji defu fa mel ni mbóosóor am na ñoo xam ne bu ñuy aji makka ajiwuñ makka daal kese amuñ pas-pas boobu waaye dañu fa bëgg a dajee ak VIP yi ñuy wax ay VIP ba kenn ku ci nekk bu ñu fa gëstoo bunt nga am foo jaar ak ñoom loolu ci ay caaxaan la bokk am ci ñoo xam ne it bu ñu fa demee duñ toog duñ dallu dañ kumpa fépp dañ kumpa lépp loolu it bokkut ak aji mooy fi ñu waxee ne man xajja fa lam yarfus walam yafsuq bi ma mujj a wax mooy lu nekk nga gis ko lu ne nga def ko fa ku ne nga gis ko fa lu ne nga gis ko fa faasiq nag yàlla nañu ci yàlla musal mooy koo xam ne benn tànk mu ngi ci biir diine benn ba ngi ci bitti te ba la ci bitti mu ëpp doole bi ci biir yàlla nañu ci yàlla musal mais ne ku aj googu nga xam ne dem na ba ñëw def ko nam ko war a defee nañ ko sante la ca des mu bàyyi koog yàlla buy dellu siwaat buy dellu fa mu jóge woon day mel ne ko yaayam jure woon ci ñàkk bàkkaar kuy soog a ñëw na muy seete ci bàkkaar noonu la kooku di seete daan ne la muy dugg di dem gëléem la waxoon waaye ci yërmande suñu borom ñun ñii di dugg lu dul gëléem mën nañ caa bokkaale nee na tànk bu gëléem nga seqi wala mu teg ko yàlla daf ko ci bindal xasana na yàlla rek moo xam ne muy toll waaye dana ko ca faral sayyi'a yëkkatil ko ca ab daraja kon la muy dugg di dem saa bu déqee ba muy àgg na séentu ne bu fekkee yàlla ko tax a jóg dana ca am loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dige dellu wax ne ñii aji ak ñii umra gani suñu borom lañ ndax daf leen a woo ñu wuy ji kon buñ koy laaj mu di leen jox ndax tab la bu dul jeexal laajoon nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëf yi ban moo ci gën mu ne xanaa gëm yàlla te gëm yàlla daa am ay jëf yu koy firndeel gëm yàlla ak yonentam ak yañ war a gëm yépp yooyu la koy firndeel mooy bu dee ab jullit la na ñépp seere ak takkoom ak jàkk ga waaye na ñépp seere ak nangoo génneem asaka ak na ñépp seere nangoo wooram ak it lu mu néew ci dundam dem na makka aji makka ba benn yoon ci dundam ñu ne ko lu ca topp mu ne al jihaadu fi sabilillah ñu ne ko ba ca topp mu ne xanaa aj bu yàlla nangu de moom ca la lépp loo xam ne dañ koo dendale ak gëm yàlla nag ak jihaad fi sabilillah du gone kenn kon ñi nga xam ne yàlla mën noo la leen ko nañ xam ne mi ngi gàllu ko seenu loos te du leen wàcc te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla nee na yonent bi ne yàlla nee na boo ko déggee mooy li ñuy wax xadis qudusi yàlla ne jaam bii nga xam ne jox naa ko ak wér jox ko wërsëg mu toog juróomi at ñëwut wóo si sama woote dana am lu ma ko xañ loo xam ne mënu ko amee fenn fudut ci ma Umar ibnul Xattaab radiyallahu anhu nee na ak ka neexoon ma xam ñi mën a aji te aji wuñ su ma leen xamoon de dinaa leen gàll ab galak bu ñu war a fay te mbokk yi ku ne xam ne ab jullit du fay galak ci réewum jullit kon am na ñu koy nuru ku mën a dem Makka aji te aji wut Sidna Omar nee na bu ko yàlla xamloo woon jëmm yooyee dana leen gàll ci seen kaw galak bu ñu war a fay ci réewi jullit yi yàlla nañu yàlla musal ci boobu pas-pas Seydina Ali nee na ku mën a aji te aji wut ba faatu doonte daa yóbbu mbooloo mu bari du ko xàmmee ak ñeneen ñi nekk suñ pegg te duñu ay jullit yàlla nañu ci yàlla musal bokk yi yóbbu ndeyam ak baayam dañ koy ñaanal nit
xale naa ko yàlla na nga dund ba sa doom yóbbu la Màkka ñu di la tertu lu baax la yàlla na ñaan yépp nangu waaye doomam joojee nga xam ne moo war a yóbbu ndeyam ak baayam na dem moom ba noppi ba ñëw ndax balaa kenn laax jaay daa war a laax lekk ndax am na ci biir dëkk bi ay daayira yoo xam ne bañ sosoo ba fii mu nekk ñoom wane nañ aw yoon ci ne balaa kenn yóbbu Màkka nit daa war a dem Màkka ba noppi ñoom dañuy def bu ñu toggee ba noppi bala ñoo tàmbalee séddale di yët nit ña dañuy tànn ña doon togg ak taxawu togg yooyu ñu tibbal leen fee ñu def ca lañ man ñu soog leen a yan ñu door a yët ña ñuy yët mooy waral duñ dem ba ci yoon wi ñuy kalaŋaatu di yóotu ndab li la ca nekk ak nu leen xeeñ ñu di ko xemem te duñ ca mos loolu mooy tegtale ne balaa kenn yóbbu Makka moo xam ndeyam la wala baayam yóbbu Makka wóoru ko wëragu ko li ko war mooy moom ci boppam mu dem Makka ba ñëw su boobaa nag ku ko soob mën na ko yóbbu ñi fas yéene dem ren yépp yàlla na leen yàlla yóbbu te delloo si leen ak jàmm ñu xam ne nag pas-pasub jullit bu yàlla xase ba joxañ ma nga teg pay ga ca pegg ba te waroom xam-xam yépp jubóo nañ ci ne àdduna kër gu ñuy kër-këree la ak pay du feeñagun léeg-léeg gis ko am loo xam dañ naan lii mënu ko woon a ñàkk ndax def na nangam te fekk fayu jotagut kiy fay mu am njariñ mooy subhanahu wa taala te fayagut léegi kon ñu xam ne tey muy àdduna fu ñuy liggéeyee la ëllëg bisub regle la ak bisub pay kenn ku ci nekk na xool fi muy teg tànkam ba bu farata dëgmalee na fexe ba def ca kem kattanam rawati nag aj moom bari nañu ko mën nag léegi waaye dañoo xëntewoo du yóbbu waate te demaguñ yàlla noonu yàlla mosu ci boobu pas-pas suñu borom mi ngi wax ak ñun ci alquran sootu Luqmaan yéen nit ñi ragal leen yàlla te ragal bis bi nga xam ne am fa njaboot gu bari jëriñu fa dara ni ñuy joxee yi ñuy joxe naan ñaata bopp nga yor wala bu dul alaxira doom yi bari jëriñu fa dara duñ ko comptabiliser xanaa lañ ci comptabiliser mooy kay lu teewoon nga teg leen ci siraatal mustaqim lu teewoon bañ la yóbbu bëggee yóbbu mag nga ne ko demal ba dikk dooru yóbbu sa ndey wala nga yóbbu sa baay waaye it am fa baay bu baax yax bu rëy amu fa benn njariñ yaa ayyuha nnaasu taqu rabbakum waxshaw yawman laa yajzi walidun an waladi wala mawludun huwa jaazin an walidihi shay'an te ñu xam ne yàlla lu mu diggee dana ko def inna wa'da allahi haqqun dee gi mboxoon ku ne teg na ci bëtam bu mus sa gis ko dee it ànd na ba tey ci ku dee ñu di ko yóbbu digg na ba tey itam suba ku jot ñëw naan diw bàyyi ko na fi diw faatu na kon du noonu mu leere ci suñu bopp lim diggante ak buñ ko loolu lépp noonu la leere ci moom mu ne nag fa la taxurannakumul xayaatu dunya rik fexe leen ba bu leen adduna wor mooy man nga ko ci sa wér man nga ko ci mën a paas man nga ko ci looy yóbbu loo fay dunde ak sax loo fiy bàyyil ñi la seen dund war rik bu la adduna war ñu di la jay di la taggal say maam ba tax nga yóbbuwaate Makka te mosoo dem Makka ñooñee mënuñ laa fay dara te it seen bopp la ñuy demal ku toog waxuma nag ni ko sëriñ bi waxee ci Masaalikul Jinaan nee na am na si ñooñ di dem Makka ka ñëw ci la leen seytaane fexeele ba mënal leen ndax dañuy takk taxawal ñi takk taxawal ba ñooñu yóbbu leen Makka doonte su defee sarti aj yépp aj na waaye nag nee na fa ko seytaane waree mooy day lim ñaata yoon te buy ñëw itam kenn ku ci nekk day mel ni ku yebbi ci xew yi nga xam ne tere woon nañ ko bu yàgg di wano te ñi ngi fàttaliku ku ñëwoon ci Alaaji Baara ne ko daa bëgg mu yóbbu ko Makka ndax moom penc moom dëkk kat ku demul Makka du ne ci sàpp su jëkk si du ne ci sàppes ñaareel si te it du wax ci penc ma du fa am kàddu Alaaji ne ko tey rénovation la waaye déwén da nga dem Makka bu ma fekkee da nga dem Makka noonu la ko defee kon
bu kenn seetaan ba àdduna di ko war ci di yóbbu nit ñi Makka te mës a dem Makka. wala yaxurannakum billahi al-gharuur mooy seytaane dala koy naatalal ñu dala limal ñoo yóbbu ñooñee ku ca def lañ santaane ci aj am nag aj bu fekkee ñëw taxaw la ci yóbbu ma yaa ko seet ba mu soob la nga ne ko ñëwal dem waaye nag na nga xam ne demalu la demal nit Makka nag mën naa nekk waaye day fekk yow mi koy demal nga demal ba noppi yow mi demal nit Makka day fekk nga dem Makka ba dikk door a demal diw ci kaw mënta dem te am na lu mu demee waaye teewul moom kenn ku nekk bu fekkee woon mbir moom la ñuy jëkk jàpp ba noppi histoire bi ka ko fekke buñ ko fa fekkee bu ñuy jàpp moom la ñuy jëkk jàpp kii dem la ñuy fay ba noppi buñ cay mosal ka yónnee loolu ko mosal waaye ki ne xew de su ko bàyyi naan joxal leen ma ka fi nekkoon ñu bàyyi ko xel te baal ko xel bu baax xam ne waxtoom jot na ku yàlla dogal mu mën a dem am lu mu yóbbu lu mu paase dañ naan ren wala daaw paas bi daa cher wala sirul waaye yàllaa fa woote nit a ngi toggoo lu gën a metti fuuf la ñuy laaj ci yoonu mag te yaakaaru ca payu kenn ku dul nit ñi nettali ko dong nit di lu suwaat xel yi te dasaat pas-pas yi te xam ne addunaa ngi dox te dafa gaaw ku mën a aji na gaaw aji ku mën a aji te aji wut Seydina Omar la mu doon wax lambutu ko wutu ci lu neex nit ak lu naqari nit Seydina Ali noonu Seydina Omar nee na ku mën a aji ak neexoon yàlla xamal ma ñi mën a aji te aji wuñ ma tàmbali leen a daggal léegi galak mooy li ñuy fay ci réewi jullit yi ña dul ay jullit di ko fay ci réewi jullit yi kon am na fu ñu ko dugal na gaaw génn waaye Seydina Ali nee na ku mën a aji te aji wut ba faatu munu koo limaay la ci lu dul ñooñu ñu dendal te duñ ay jullit yàlla na yàlla musal ci loolu ñii waaj ba noppi ñépp ak fu ñu mën a waaje ci àdduna bi yàlla na leen yàlla yóbbu te may leen wér bañ mën a jooxe farata jooju nañ ko war a jooxee te yàlla nangu ko te delloowaat leen ci seen i bokk fekkaat fa seen i bokk ci jàmm te ñun ñooy seen i bokk ñun ñooy seen i bokk yàlla na yàlla dafa dëkk tëpp te musunu seytaan nekk pakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin maktabatu Touba Darou Sam mbokk yi yemb na fi lépp lu jumtukaay ngir jaamu yàlla ay kurus sajjaada ay yëre yiw jàllabi yu baax a baax cuuraay nag fi la fekk baax lu ngeen ci bëgg moo ngi fii si maktabatu Touba Darou Sam am nanu ay parfum yu neex a neex bàyyi ko si àdduna wërngal këpp ay sikki Amérique sikki Guerlain ay parfum yu jëm si saafara bu ngeen bëggee ay moolu xasida mool Asnan wala mool Italie Talla Diagne Daaru Minam xasida waaye tamit yemb na fi plastification photocopie en couleur wala noir et blanc fii si maktabatu Touba Darou Sam ñu ngi fi wecceeku carte de membre Touba sa kanam nuuru daaray nii mbokk yi gaaw leen gaaw wootee si numéro yii di 77 233 24 39 76 673 18 83 wala 76 661 09 19 maktabatu Touba Darou Sam mooy barab bi leen yembal lépp luy jumtukaay ngir xam-xam jaamu yàlla wala ay yëre yu yiw a yiw lépp leen fi fàggu ngir seen bànneex moo leen yembal ngir seen taaruwaañ 25/37 lépp mu ci neex waaye nag mbokk yi ñëw leen ngeen découvrir suñu ay lumière am nañu ay contact dernière gamme ay lumière intérieur wala extérieur am nañu ay spot sol escalier seen salon fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi bu ngeen bëggee lumière ca kaw mur ba ak si leen bâtiment plus import export mi ngi si Touba Daaru Xudoos jàkkaarloog marché bi mbokk yi nee naa lumière décoration ngir seen chambre seen salon seen balcon liñ la si defal amul fenn waaye nag ay ventilation assortie de luxe xanaa nag moom lii lu bees la dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib ay lavabo commode miroir LED da ngay laal rek mu tàkk lii nag moo xarala dama ni du kenn ku dul bâtiment plus import export évier si mbooleem xeet waaye nag baignoire 2 personnes ba si 1 personne mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain ngir seen kër seen waañ fépp daal si biir kër gi robinet yi yemb na waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres tànn sa bu la neex lay doon bu ngeen bëggee nag peinture jàppaleen ni ñooy ne numéro 1 des peintures canadien ya gën a baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité